Mamadou Habib Gueye dëkk bu ñuy wax Kër Gueye nekk porte parole bu association chef du village yi nekk ci commune bu Taïba Niassène. coow li de li ko waral yomb naa xam ci ñun commune bu Taïba département Nioro yëpp rawatina commune bu Taïba suñuy tudd mboq ci département Nioro commune bu Taïba moo tax ñuy wax 90% ci li ñuy produire moo xam maïs vert la moo xam bu grain bi ci biir commune bu Taïba lay bàyyeekoo. commune bu Taïba boobu tey li mu jël ci ay jiw yoo xam ne ni jiw yu bàyyeekoo bitim réew la seer lool ay millions la te jiw yooyu buñ ko accompagner wul engrais ko ci 15 bi jiw bi munul baax. dëgg la nawet bi ak ba mu déparé ak léegi mat na 1 mois tey jii bu ma yeboon ne lépp lu ñuy ji ci mboq ci commune bu Taïba ji nañ ko ba mu pare amul kenn kuy ji mboq waaye commune bu Taïba yëpp li ñu engrais ci mboq matul 95 matul 5%. kon 95% amagul 15. waay 95% yooyu ñàkk 15. d'ici bu amee fukki fan te engrais woo ko boo nee tey rod na 5% suba 10% la suba gannaaw suba 20% su defee 15 jours 20 jours engrais woo ko li nga ji woon 10% sax doo ko ci am waxuma la 50% waxuma la 100%. kon li ñuy yàqal sunu produit moo bëgg a yàqu parce que du lu ñuy làmb dañ koo tiim doon ay baykat xam li ñuy def lan la def ko defati ko ku jënd màggat jaay màggat boo yori boo yóbbantee màggat xam lu ñu lay yët. suñ amul 15 te 6/10 bi ñëw te mu ñëw te doy comme Amath Diakhaté li mu wax parce que opérateur économique yi opérateur privé yi nee na 17000 tonnes fukki junney tonnes ak juróom-ñaar la ñu jaay daaw ren ñu commande 20000 tonnes muy ñaar fukki junney tonnes yoo xam ne dañ ko doon jaay te lépp ci biir réew mi lañ ko jaay ba fi ñuy waxee ni amaguñ ñoom 10000 tonnes. 1000 tonnes kon muy war a des 19000 tonnes wala mu des 16000 tonnes yoo xam ne nii jaayoon nañ ko daaw te dugg seegu ren. te lim produire woon daaw ba bisu tey bi ñu ngi ko fi ji. loolu noonu même bu fekkoon dañ ko accompagner ak urée bi taxaw ñu ne ñu jël ci 6/10 bi def ko ci mais 6/10 boobu ñuy wax doyut. doyagul. niñ doon utee ceeb 73 1973 niñ doon dawee di dem ci magasin Sonadis yi boobu moo xew du wut ceeb noonu la commune bu Taïba Niassène ak département Nioro di dawee du ko wutee engrais tey. te bi utam engrais boobu mën nañ ñu cee jaay engrais bu ne parce que doomu aadama bu amul tëree mi li jubut bëri na te am li am xel bëri na mën nañ ñoo jaay engrais jaay ñu engrais yu baaxut dootu defar suñu mbokk yàq suñu mbokk dama ne monsieur le président de la république excellence Macky Sall commune bu Taïba Niassène rawatina département bu Nioro ñoo lay adressé directement ne ndax situation bi ñu nekk tey fi ñu toll ci engrais yëg nga ko wala yëgoo soo ko yëgee waay ngir yàlla ak yeneen bi def ci li nga man soo ko yëgul yëg ko tey bisab tey bi na doon sa soxla mu ngi nawet baa ngi yàqu ci ñun de mu ngi yàqu dañ koy wax mu leer so engrais ñëwut dafay yàqu te nit ñi liñ leen di jaayee engrais bi ñu koy jëndaati ci ñi ko xam ne ni dañ koy kalandoo attanuñ ko kon excellence ñu ngi koy ñaan Amath Diakhaté wax na ko rek ni opposition ni pouvoir amul ci kenn ku xam ne situation problème bi baykat yi nekkee rawatina département Nioro ku ci yëkkatee gum kaddu ñu dégg ne yaa ngi ciy wax lan moo leen di satisfaire wala loo xam ne nii yaa ngi ci seq ay jéego kenn ci ñoom defu ko su melee ni yëguñ ñu nag ñun ñu yëg suñ bopp 15 la ñu wax président gars yi bu fekkee jotuñ la woon ñun jot nañ la directement liñ lay wax nii tey jant bi fii ak 72 heures lépp loo mën a def na doon lan moo yóbbu 15 département Nioro